أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki daara ji seen mbokk Cheikh Diop moo leen di nuyu di leen siyaara di sant sunu borom tabaraka wa taala ci tawfiix jim ñu defal bañ dellu siwaat ci daara ji ak ci dars yi di ñaan mu dolli ñu tawfiix xam ngeen ni ñoo ngi woon ci juróom-ñaari bakkan yi nga xam ni ñoom lañuy tuddee al anfusu sabaa wala an nufuusu as sabaa waxoon nañ bakkan bu nekk muy an nafsul amaara nafsul lawaama an nafsul mulhima al mutmainna al radiya al mardiya al kaamila juróom-ñaar yooyu waxoon nañ bu ci nekk melokaanam ak bu ci nit ki tolloo nan la mel ndax xam ngeen ni doxub yoonu tasawuf dafa bari ay yoon ndax dañoo wax ni yoon yi jëm ci yàlla mi ngi toll ni nooyi doomu aadama yi waaye nag boroom xam-xam yi jubboo nañ ci ni juróom-ñaari bakkan yi mboolem turux suufiya yépp dañ ko ixtibaar te it dañ koo fonk juróom-ñaar yooyu nag bakkan yooyu bu ci nekk dafa may melo amit nit ki bi ci tolloo ci yan zikr la war di sikkar ndax waxoon nañ la ni bakkan bu ci nekk am na fukki junni kiiraay yoo xam ni faw saalik bi génn dagg xujub yooyu muy kiiraay yooyu bakkan yooyu nag askar yooyu nag moom lañuy wax am na ay wuute nag waaye nag bi nga xam ni daal moo ci gën a siiw moo di ni dañuy wax ni ki nga xam ni dafa toll ci nafsul amaarati bi su ki ci toll li gën ci li muy sikkar mooy laa ilaha illallah bu fekkee ni ki toll ci nafsul lawaama li gën ci la muy sikkar mooy li ñu tuddee ismullahil mufrad te mooy allah an nafsul mulhima nee nañ lan mooy saafaraam ilaajam mooy nit ki di zikkar yaa huwa an nafsul mutmainna nag ilaajuha zikru yaa xayyu maanaam ki toll ci nafsul mutmainna moom zikaram wirdam mooy nekk yaa xaqu an nafsul radiya ki ci toll mooy sikar yaa xayyu nafsul mutmainna yaa xaqu nafsul radiya mooy yaa xayyu an nafsul mardiya nag ki ci toll mooy sikar yaa qayyum an nafsul kaamila ki ci toll mooy sikar yaa qahaaru askar yi mooy saafara yi nga xam ñooy saafara bakkan yi maanaam ki toll ci an nafsul amaarati bi su bëggee faj bakkan boobu nay baril sikr laa ilaha illallah moo tax nga gis sëriñ bi ca Masaalikul Jinaan dafa waxoon ni kiy doog a tàmbali soobu ci yoonu yàlla kooku zikr laa ilaha illallah mooy li gën ci moom ki nga xam ni dem na ba àgg nag kooku moom mën naa doyloo allah kon ñoom ku ci nekk ak sa tarbiya bi ngay tarbiya say taalibe waaye bakkan yi mu la wax daal askar yi mooy seeni saafara te baatub laa ilaha illallah sëriñ bi nee na moo gën ci li ñuy sikkar lépp lu ñuy zikr baatub laa ilaha illallah moo ci ëpp doole waxoon na la ko ci tasawudi si xaar képp koo xam ni yaa ngi ko saxootam aji tonawu nga di nga am tono bu rëy rëy te tono bi mooy nga am almaarifatu billahi moo tax mu ni wa kasfuna asraruhu laysa yaliq huna li kawni sirrihi bahran amiq sëriñ bi dafa waxoon ni baat bii di laa ilaha illallah kat wuññi ay mbootam du yell fii maanaam du lu ñuy wesaare di ko tasaare ndax nee na mbootam day géej gu xóot
goo xam ni kenn xamul fu mu yem. kon nag ku bëgg a xam mbootum laa ilaha illallah man caa jariñu man caa jariñ keneen nooy def mu ni fa man yurid kasfa lasi tadammana yutalliqi dunya talaqan bayina. mu ni fa man yurid képp koo xam nam nga kasfa lasi wuññi mbóot ma nga xam ne te dammana làmboo na ko yutalliqu dunya na fase àdduna. kooku mooy na nit ki fase àdduna mooy bàyyi lépp loo xam day dox sa digg ak sa boroom. waaw loo xam ne nag ci àdduna man nga koo jël def ko yóbbal sa diggante ak sa boroom nga jël ko def ko yóbbal axastu min dunyaahu saadi lil jinaan. àdduna dañ fi fàggoo yóbbalu alaxira. moo tax nga gis maaruf alkarxi ba mu dajee ak sëriñam ba luñ ko waxoon dañ ko noon dangay fase àdduna mu ni kon fase naa àdduna bàyyi naa lépp ba mu des liggéeyal sama sëriñ bi. kon yutalliqu dunya talaqan bayinan dangay fase àdduna fase moo xam ni pasem baa in la moom nga koy fase pase mu leer wala nga ni pase moo xam pasem baa in la fuqaaw yi xam nañ lan mooy pasem baa in. asraaruhu axfa minan tuktaba fi saxifatin li kulli si tasarrufin. nee na mbooti laa ilaha illallah kat mënee su ko bind ci aw kayit. kon naka lañ ko amee bal innaha tunaalu bil muqaabala dangay dox dem ci ka xam mbóot ma nga jàkkaarloog moom wabil mushafahati lal mujaadala ngeen tuñante yéen ñaar muy wax ngay dégg waaye doo ko am ci werante. tunaalu bi taslimi wal mujahada danga koy am ci nga jébbal sa bopp sa sëriñ bi lay tarbiya nga def jihaadu nafs te mooy juróom-ñaari bakkan yi faw bakkan bu nekk nga jihaat ak moom ndax juróom-ñaar fukki junniy kiiraay yi dox sa diggante ak sa boroom te bakkan yooyu dong moo la yiir sa diggante ak sa boroom. bakkan bu nekk fukki junniy kiiraay yooyu faaw nga dagg ko te loolu faaw nga jaare ko ci loxo yi sëriñ bu mat sëriñ. laa bil munakarati wal mubaada tunaalu bi ixtifaai nafsin bi ixtilaafi nafsin wa hawa laa bi istiraai kulli man sabqan hawa. tunaalu dañ koy am bi ixtilaafi nafsin ci wuuteeg sa bakkan wa hawa ak bànneex. képp ku bëgg yàlla moom faaw di nga fase àdduna di nga wuuteeg sa bakkan wuuteeg sa bànneex di nga moytu yoonu seytaane. laa bis diraayi kulli man sabqan hawa waaye werante ak xëccoo ak xeebante loolu du taxa am yàlla. kon saalik bi faaw mu yittewoo zikr. moo tax noonu ko sëriñ bi waxe ni wa udda ixlaas alfata bi tasfiya askaarihi min kulli shawbin fadriya. maanaam nit ki buy zikr faw mu yéene ju sell. maanaam zikr bi bul ci jublu àdduna bul zikr rek ngir ne danga bëgg a am mbooloo wala danga bëgg a siiw wala danga bëgg xaalis. am na ñu bari ñoo xam ne dañuy jeexal seen dund ci zikr asmaul husna tur wu nekk ñu gàddu ko di ko sikar te fekk duñ ci am dara. la ko waral mooy yéene ja. waaw yéene ji rek moom moo ko waral innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. kon yéene ji faaw ñu jiital ko maanaam def ko ngir yàlla képp. ki toll ci nafsul amaara nag wax na la ni kooku moom zikr laa ilaha illallah moo gën ci moom mooy ki ñu tudde al mubtadi. moo tax sëriñ bi waxoon na la ni wa in takun mubtadi an fa nafyu awla maa taasimi yaa uxayyu bika bi laa ilaha illallah
wal muntahi muxtasilun billahu. waaw kii doog a tàmbali man nay zikr laa ilaha illallah, ki nga xam ni nag day talu na man nay zikr allah allah. zikr nag dafa nekk loo xam ni mën nañoo wax ni ruux bu doon ni nga xamee ne ñam mooy dundal yaram noonu la zikr di dundale ruux. waaw xayru taamin li muridi saaliki dawaamu zikri sil jalaalil maliki. ñam wi gën ci saalik bi mooy mu bari zikr. zikr bi tamit boo koy def bul tëb rek def ko, ndax al muridu saalik dañ koy digal lépp lu muy def na ko tënk ci ndigal. waaw laa tafaalu cheyan bi xëyri isnin fal isnu sartun fi qabuli shani. moo tax ndigal li munu cee ñàkk. laa ilaha illallah bii nga gis bari nañu ko song mujj ci laneen, ndax lu ko waral mooy benn kenn xamalu leen ko, jànguñu ko, jëluñu ko ci ab sëriñ bu mat sëriñ. kon mbokk yi juróom-ñaari bakkan yi ni mu ko waxee rek noonu la. tatadammanu dana làmboo askaaru nufuusi saba, zikar yi nga xam ne mooy faj bakkan yi di juróom-ñaari bakkan inda suufiyati asmaullahi alxusna. la ci jiitu mooy asmaul xusna al murtabitatu bi kulli martabatin min maratibi nafsi. benn bu ne dañ koo takk ci benn martaba ci nafsi, te mooy an nafsul amaarati al lawaama al mulhima al mutmainna al radiyatu al mardiya al kaamila. wa yaxtalifu dikru al muhaddad li kulli nafsin tabaan li tariqati suufiya. maanaam lim yi nga xam ne nag bakkan bu ne dañ la naan nangam ngay zikr boobu, loolu ci loxo murit bi day dellu ci sëriñ bi koy tarbiya. su fekkee sëriñ boobu ci anam gii la koy tarbiya, ndax tarbiya itam dafa bari ay yoon. am na sëriñ boo xam ne mën na laa tarbiya te du la jox ab zikr, du la jox dara, dafa lay tarbiya ci xaal rek. maanaam sa xaal ak xaalam, saa yu xoolee sa xaal rek dina xam yow ayib yi nekk ci yow, mu wax la ay kàddu wala mu xool la wala ngeen jokkalante ay baat. loolu ñaare mag ñi niñ ko doon defe mooy su ci yoonu murit ndongale buñ ko jëlee yóbbu ko ci daara yi mu war a jaar, muy daaray alquran, jóge fa daaray xam-xam dem daaray tarbiya. su jógee ci daaray tarbiya nag ci lañ koy indi ci biir kër sëriñ bi nag mu nekk ci loxol sëriñ bi, nekk loxoom. am naa sama mbokk moo xam ni Cheikh Abdul Qudus Mbàkke moo ko tarbiya. bi mu ko tarbiya ba mu wàcc mu indi ko ci loxoom di ànd ak moom, nekk ak moom ay jamono. xam nga Cheikh Abdul Qudus ku jaxasoo woon ak sëñ Abdul Qadir Mbàkke ba mu ñaanal ko mu dem sow. wax nañ ba sëñ Abdul Qudus déggee ni kooka jógee na ci sëñ Abdul Qudus ba dem na sow, dani diw de ndeysaan daf ko caa yërëm, wax ci ay kàddu yoo xam ne xañ na duñ ko mën a wax noonu, waaye dafa mel ni ku ko yërëm ci tàqalikoo gi mu tàqalikoo ak Cheikh Abdul Qudus ci jëmm ak dem gi mu dem sow nekk fa tàmbali di liggéey. ndax loolu day daal di xam ni ruuxam ni mu doon dundee day manqué. moo tax buñ koy caaxaane léegi nag sëriñ su bari moom taalibe yi ay moroom lañ leen def. maanaam nit ñi tamit ñu ci bari xamatuñu gëdday sëriñ si, duñ leen jox seen xaq, duñ leen jox seen gëdd. sëriñ su ci bari itam duñu wàccoo ak àqi taalibe, maanaam la war ci diggante kub sëriñ akub taalibe ñu ci bari itam duñ ko wàccoo. waaye taalibe yi dañoo war di jox sëriñ si seen xaq, di leen wàcce ci seeni wàccuwaay. waaye yow su fekkee ni yow dangaa nekk ak sëriñ bi te jàpp nga ni sax yow sëriñ bi, waxuma la sax yow ngay wéy ci xalaatu sëriñ bi, waaye ñu bari dañuy jege sëriñ bi ba noppi bëgg sëriñ bi di dox ci seeni xalaat.
nga xam ne sëñ bi sax bu indi woon xalaatam ni la nii ak nii danga ko naa noonu de baax na sëñ bi waaye man gise woon ni ma ko gise woon mooy nangam ak nangam daal di koy obligé nag ba mujj mën ngaa dem ba defloo ko loolu waaw ba defloo ko loolu loolu mën nañ cee wax ay xisa yu bari moo tax àndub sëriñ akub taalibe lu ñu war a seetaat la ci yu baree bari xam naa fiñ koy jeexale rek mooy ndax loolu moom lu ñu war di gendeeku la bariwaana fi mu ne taalibe boo xam ne mi ngi sukk ci kanam sëriñam su mi mbaxanaam su mi dàllam te xam ni kat mokk ga muy wane ci sëriñ bi yépp du dëgg ci moom waxtu wu wéetee dina teg ay kàddu ci sëriñ boobu loolu moom lu bari la saa yu wéetee rek dina waxal sëriñ bi ay sikkam mbaa mu waxal ko lu dul dëgg wala mu defal ko lu dul noona waaw ndeysaan xam nga ki ànd nag sëriñam ñu tukki ba ñu tukkee yàlla dogal sëriñ ba nag kilifa gu mag la yàlla dogal am benn tubaab bu tuub ci sëriñ bi ba tubaab bi tuubee nag nee nañ taalibe yooyu ànd nag sëriñ bi am ca ku rocceeku dem ca tubaab ba ni ko sëriñ bee ma yónni mu ni ko lum la yónni mu ni ko léegi nee na dafa bëgg sa tuub gi nga assuré ko maanaam nga fay assurance ci tuub gi tubaab bi ni ko kon tuub gi dañ koy assuré mu ni ko waaw tubaab bi ni ko jaata la mu ni ko nangam mu daal ko koy jox nee na ca suba sa tubaab bi ñëw ci sëriñ bi di ko xamal ni ko di ko sant daal ci ni ko ndaw li nga yónni woon pour ma fay assurance bi ci tuub gi fay naa ko sëriñ ba moom yéemu lool xam nga loolu mooy ànd ak sëriñ bi ci kaw ba noppi di ko yàqal ci suuf waaw loolu du jeex taalibe bu ànd akub sëriñ ñu ànd tukki wala ñu dem barab sàngam te da koy wor am na ci jamonoy Cheikh Mudul Xaw Balla waaw al aariful kabir kooku moom ci fugraas yi la bokk musoon naa ànd ak ay fu mu demoon ngan am ca mbooloo ma ñam àndaloon te kooka sax ca ay kilifa la kooka sax ci ña doon wooye seen bopp kilifa la bokk xam naa na mu tudd xam dëkk ba mu dëkk ñu fanaan ca dëkk ba ngaay mexe gii la woon bañ fanaanee sëñ Mudu ñëw ngaay mexe am kenn ca mbooloo ma ku daa dem ci guddi gi dem doxi ay soxlaam ba bët setee mu ñëw di nuy si sëñ Mudu mag ñi nee nañ ba mu ñëwee rek sëñ Mudu daal di nii saa ko xoolee rek sëñ Mudu su ko xoolee rek day mel ni ku feneti waaw saa yi waa ji raamee boo ko nuyu rek sëñ Mudu mel ni ku feneti jëkki baag sëñ Mudu ni waaw ñun bu nit fanaanee njaaloo ci kanamam lañ koy xam ci kanamam lañ koy xam nga kooku mi ngi ànd ci mbooloom sëriñ bi waaye ci ñiy wor sëriñ bi la bokk kon mbokk yi ñoo ngi sant bu baax a baax di jéggulu di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix